Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal émission Mbawoor ca kaw ca kanam. yàggal ma ko naa ma tey danga mi sekk boo dimbali ba yàlla yóbbu la sa kër kër gi ba yàlla bu yàlla yóbbu ak jàmm rek loolu rek dama daa wax toujours waaw bi dañee ngumb waaw fuñ gisee loolu la wax waaw lépp yéene la rek yéene la rek yéene yooyu nag yan na ko fekk yan si ba doyle ca yaron nga fekk tax na de Alaaji Mañang mii day wax dëgg yàlla day borom xam-xam boo xam ne foo ko takk wees na ko léppam nag Serigne Mansour la am na fi at moo xam ne de defar woon na bay dem Makka mu am gàllankoor ma ne ko sëñ Mansour waxam du dañ de du fii laa la ko waxee woon yaakaar naa ne day wallahi ndeysaan wallahi wallahi waaye waxi sëñ Mansour ji dañul de wallahi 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 waaye yàlla dégg nga dem defar nañu kii ko man tiyaay bi sax tuuti naa wallahi tiyaay bi nga xam ne moom ngeen tudd sax tuuti naa ko man ci sama fit na waaye yàlla dogul dema dem ba yëfi dem ba dem mujjunu dem te leen jëf lay doog a dem te déwén sa la ma ko ne woon waxi sëñ Mansour du dañ jàppale ne nag gaaw na wax dëgg yàlla fu mu ko nuyot Baye Sall rek la ma ana Sall lookat ma ne ko day wax dëgg yàlla ma nga fa ba bi mu wéree di bi mu génnee àdduna tam gis nga ko noonu ni mu la ko waxee wax dëgg yàlla muy ku baax ndax tund wi day koo ne Alaaji Mañang Njaay Kër Moor xam na ko Ibra ñaan mais dëkk day fële nga xam ne mooy njàmbur ci xelli yàlla dogoon sama doom bu ñuy wax Ibrahima bañ koy tudd day ca lan tasante woon ñoom ñëpp ca la xamante ak moom ko la rëga di ko dox soxna si itam jëmm la joo xam ne ku nangoo liggéey la ku nangoo daan dooleem la kenn ku ne xam na ko Ami Seck man mii sama rakk day may na doomam deuxième njëkke muy Njuga Njaay nga xam ne moo topp ci man mii ci sama aawo suñu ndey bokk ndey ak baay nekk ca Louga tudde ko doom waaw kon nag loolu barki démb rakkam bu góor Alaaji moom la sama doom it Serigne Moustapha Sy responsable moral takk doomam takk ko ah yàlla na ko yàlla may wér nu yàgg la fee fekk moom itam yàlla na ko yàlla xare aljana ah góor gi nag léppam sëñ Mansour waaw sëñ Mansour gis nga ko tey gis nga kër gi waaye tey moom néegu ñaxam rek waaw waaw wallaay lépp sëriñ Mansour wallaay waaw soxna Fatou si moom sëñ Mansour soxna Fatou si bu sëriñ Mansour ni nga sa soxna may la xaalis naa yaay ba sama borom kër kay ak ñiw laay bindee sànn waaw soxna Fatou si kay yéen jëm sama doom moom lañ ko tuddee sama caat ma jigéen moom lañ ko tuddee bu ma daa ñëw mu jox ko ñetti léeg-léeg mu jox ko ñetti junni léeg-léeg mu jox ko sama turandoo ñëw na ah xanaa kon nga def ñaan rek bàyyi ñaar ngeen di lu baax du lay te lépp mat na nag lépp baarakallah jërëjëf yal na yàlla bàyyi la fi nu la fi fekk ay ati at wallaay ndeysaan tey bëri sax baax na war ma am soxna waaw war ma am soxna tey bëri sax baax na kon nag bismillah ndax naa ko mel ana ganu paa bi ngeen waaye sunu gan ngeen war a nekk paa bi daanaka jeexal na masala
comme nag ñoo fi nekk yéen bu ngeen ñëwee ñun ñoo leen ak war a ak yi di toog yéen di waxtaan di leen daal waaye dama am koo xam ne yaram yi démb ba léegi dafa tàng ma di ko xaw a garde moo tax démb peut être nekkuma fii sax daanaka am na ko yàlla may wér moo tax gisu ngeen ma fii ma di fi romb di jàll sama gan gee ma koy gunge si tëri bi pour mu dem dañoo taxaw tuuti rek ñu woo ma ko ma daw ñëw ba léegi maa ngi ci wane bu ngeen fi yandoo ñun ngeen fi yandul ñoo war a ñëw fii di toog di waxtaan ak yéen di leen tara def lépp waaye xat-xat yooyu ma nekk noonu moo tax daanaka uma jot toog fi tey léegi ni xale bi bi mu génn sax moom ko doon laaj dafay am na mu mel masal moom itam soxna si bàyyi Modou Sall ngeen ko xam ci Sall lokkat ndax moo lokkatoon toolu Serigne Mansour ba yàlla daa dogal mu boole ko sa bàyyi mii ñu ay xarit ñu ay wëllëre ba muy dund ba muy feebar ba egsi fii sa bàyyi mii kat fu mu toll dama ko daan laaj tey jii nag soxna si altine mu jaar fa ndax moom fa mu dëkk nguma 7 kilomètres la bu dee man 3 kilomètres yàlla dogal mu ne man daal lu ma mënti am danaa fa dem ma ne ma alxames may fàttewoon naa ko alxames ma am programme ci laay jógee nii fi mu toll ndax fi mu toll 6 heures sax war na maa fekk rajo ma ne ko léegi mu xëy rek mu wax ma ne ko léegi nañ dem fekk ma itam soxna si waroon dem hôpital waaye nag ma ne ko daal mi ngi nii kóllëre googee ginnaaw yàlla moo ko ne muy soxna soo xam ne su am jom la su nangoo liggéey la su nangoo daan doom leen ànd naag borom këram ba borom këram wan ko ginnaaw mais jàpp naa ne jéppiwu ko liñ jot a fekk itam gisuñu fuñ ko jame yàlla dogal na xëy na pour ngeen xam ko daal mooy ki nga xam ne moom la yàlla dogal muy borom këram di Mbaye Gueye ak Omar Gueye mii ngeen xam ñoo bokk benn bay kon kër ga mu jóge ak gi waaw ngay bàll kon xam nga ne kër ga mu jóge tey ca ka ko yoroon ak ka yor tey benn lañ muy ko nangoo jaamu yàlla ootu lay dem ak feneen ak feneen ak feneen te lépp bañ gaay yi dem ba ay doom itam wax dëgg yàlla mënuma la ni kii mooy doom lu dul xanaa yaram nga xame moom yàlla dogal na sama rakk may na ko deuxième njëkk bu tuddee ko doom waaye ñoom ñëpp ni ma leen dégg ñu baax lañ ñu am jom lañ kon daal loolu moo taxoon ñu ñëw tund wii nag néew na mag muñ ne jàng na fi te jàngewul Guy Mbay Sàll ga mu dëkkee waaw ñu bari mag ñu bari Guy Mbay lañ jànge waaw ba ci Baye Mar Fall mii daan ñëw fii waaw ah waaw wallaay ndeysaan waaw kon yal na yàlla yokk leeram loolu daal moo tax mu ñëwoon tey bis bi sant na leen itam gërëm na leen bu baax te yaakaar naa ne bu nu demee ba yegg ba gone yee gis lii bu subaa bu ëllëgee moom ñoom ñëpp daañ ànd ñëw fi waaw man nag li ma doon ñaan yàlla mooy ñaan yàlla ba soxna si ñëw fi waaw ñaan nga nangu na waaw ñu xam nga mu jaxasoo mu njaboot gi jaxasoo rek mbokk dina nekkoon waaw nga xam ne kii jaxasoo ak moom waaye samay doom jaxasoo ak moom ak ñeen mbokk nekkoon ndax bu ñu xewlee tee gàmmu jotee ngeen ñu woo leen ngeen waaw Guy Mbay kay fi ngeen jóg ngeen ñëw Guy Mbay bu ñu gàmmu bu yaamee siyaar bu ngeen ñu woññi loolu mooy daal di mbokk waaye xewle woo sa moom mu ñëw la mbokk daal di commencé ba numéro yi xewee ku la jël sa numéro mu dana leen xewee sama kër ma woo leen ngeen ñëw dana xewee fii ngeen woo mu ñëw wala mbokk daal di gërëm moom dina yomb ndax am na bis boobu ne fi laa taxaw rek daal lay wax jox la sëñ bi waaw kera bañ jógee Potou maa fekk Mbay Jaay ci oto bi ma xaar ma woo góor gi jox la ko mu woo ko waxtu moom ma ne ko maa ngi fi ma ne ko maa ngi set bu ñu waree rek naa xool bis boo xam dinaa gëdd ñëw tey ji ma wax ma leen nañ jëm rek amiin waa kër Mor yëpp dal ndax bu yóbboon démb la damay maa ngi ci yére waaye yàlla dogale dem nañu démb yére ba dellu si daal mbokki daaru ñoo ngi yeeg kër Mor ak Njaanjaak Njóobeen yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di nuyu di leen jox suñu yóbban teg ko ci seen loxo waaw na ba njokk sàll yëpp daal kon xam naa ngeen def ñaar rek xam nga Njaay topp na këllëre ndax topp këllëre mooy xamul fii xamaa noonu borom këram it bi di amante moom mi xamul ci dara waaye dem gu ma dem Guy Mbay gisuma ko moom mi wallaay doom yi bare fa lañ judd wallaay seet fa ba léegi wallaay dëgg la waaye yàlla bi dara tegul dogal bi nga xamante ni bis boobee ñuy sanc dafa na ko wax moo jóge fii dem ca ba ma demee keroog ca baas bo
sëñ Mansour war nañu waaye dafa yëpp ndax dafa gàllankoor keroog waaw Mansour ba Alaaji Ab fanaan ne jàng ba fajar ci la sëñ yor daa doo ko tàggoo moom doo ko ñëw ngumba ñi bisi fii loolu mu yëgoon ndax bu ngoon fanaa yéen ci gan ñi du xam ci dara mu ci jigéen ñi waaw xamewuñu ba tax moo tax mos noo gisee waaye wala woow mu xam ne am naa ko kii di ko wax loolu moo waral mu jàpp gis ba seet si man ko soxna si àllal lox rek yal na yàlla nangu ñaan yëpp amiin bi jëm solo yëpp gisi ci nag sekk yàlla muy suñu mujj gis amin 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 ngan ngi de neex na trop ko ne nag am nga looy bëgg waaye nag am na lu doo ko mën a am lu baax moom fu ne lay bàyyi ko këllëg gi mottali nga ko waaye nag yàlla bu mu yëm fii sama doom yi nga xamante ne Seydou kay loolu laa bëgg yokkute rek lay indi wallaay wallaay waaye yëpp kenn mënu ko jamono moo mel noonu léegi waaye sa doomee ne ca Dakar ku ne ne ca Pala kee yor fa jabar léegi moom weer du ki ci kër ga ba ñu fa jabar ñaari weer ba ñett ak jeex na yaa ko wax sa bopp de kooku amul jóg ci fii fati fatax na salaat fati amin ya rabbal alamin jërëjëf ne yàlla yokk leer sal amin bàyyi fi sunu bàyyi lañu bañ ña imam ratib kër moor bismillah rahmaan rahim amin ya rabbal alamin allahu samad lam yalid daarama tam xona 11 bi falax insha Allah bu ñu tëddee faatatu na ko insha Allah daarama tam xona 11 ne bi rek doy na ci sëñ Mansour اللهم صل على سيدنا محمد ما خلقه وخاتم لما سبق حق بالحق ولا هدي الى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسابنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب يا من يداه مبسوطة ثانية فيه كان على كل شيء قدير نعم تجد اللهم ربنا آتنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق الناصر الحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره عظيم آمين إن الله وملائكته يصلون على الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دائما amin ya rabbal alamin jërëjëf barakallahu ci bis bu tedd bi at waaw kay waaw tabarakallahu allahu tombeek le 4 mai 2023 tabarakallahu fii ci Daaru Ñang kon nag Mbaye Ndiaye Badiara ak soxna Ami Seck fii leen doon yendu macha allah Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal émission Mbawoor ca kaw ca kanam